Abdou Gueye xurum xàq rappeur bu échec bi nga doon fi politicien réussiro nga doon fi chroniqueur te mënoo wax ay waxut dof rek ngay wax xawma dangaa bëggul gis xawma dangaa xippi xool sa xol di bon nga naan ñii suñ fi nekkoon suñ fi defaatoon élection duñu gañe kii gañe mooy Sonko ak Jomaay di gañe waat ba 2100 nga naan ñii duñu ay taalibe mais yow dangay testé sa gàllaaj wala lan Abdou Gueye xurum xàq ñu dañ lay comprendre ku woddoo làmmiñ soo noppee rafle ñun dañ lay comp li rappeur boobu noonu wax xoslu man jin bu oos yaa ngi gën di nekk boos yow Abdou Gueye xurum xàq yaa ngi gën di arrière di dellu ginnaaw mais Abdou Gueye xurum xàq tey laay mujjee def ci yow vidéo mais yow téye kii vous nous emmerde à la fin Abdou Gueye xurum xàq ndeysaan akamaa la séntu woon pale nag ngay dox ci tapis rouge bi mais amoo barke xawma ñaanu waajur nga amul yow ñëpp xam nañ ne woon patriote toq patriote nga woon mais ñeme woo combat suñ ne salaamaaleykum rek nga dem sa bopp koñ taal fa benn pétale police yi jàpp la yóbbu la jeel nga tëdd fa 2 mois 3 mois ba combat bi jàll nga ñëwaat ñun xam nañ ne chroniqueur nga doon toog ci télé yi di défendre projet bi mais amoo barke soo amoon barke wala nga am ñaanu waajur heure bi mi ngi la fekk ci sa morom yi sa place ci bureau yi wala ci nangam yi mais amoo barke Abdou Gueye xurum xàq nga ne Sonko ñoom Jomaay ay mbooloo topp ñu leen amatuñu mbooloo bu ñu amoon yow da ngay tese sa gàllaaj wala lan wala dangaa gis bëggoo xam wala dangaa gis sa xol di bon non vous nous emmerde à la fin